xam ni man maay doomi Raas dëkk Raas sama xol dafa sedd sant naa bu baax a baax a baax a baax maa ngi mel ni ASC bi jël na coupe andil ma ko sama kër tey jii ndax nawetaan innovation la rek te tey jii Raas mi ngi innové bu baax a baax a baax a baax kontaan naa bu baax a baax a baax ci teewaay bi yéen ñëpp ki ci gën a doon mag ba ki ci gën a doon ndaw réunion bi nag réunion la boo xam ne ñun ñoo ko woote woon du réunion wax sa xalaat du dara parce que ñun romb nañ foofu ASC bi ñi ngi entraîné ñi ngi def li ñu war a def lépp ñu amoon ay programme yoo xam ne dirigeants yi jëloon nañ ko bu yàgg faloon président depuis bañ ko falee ba léegi nawetaan amul tey jii nag ñu def ko réunion boo xam ne réunion de ouverture la tey jii la suñ nawetaan di tàmbali buñ jógee fii ñu bëgg a aliraale suñ président waxtaan ak moom joueurs yi après ñu xool ñaar wala ñett ñoo xam ni ñoom ñoo leen di waxal seen programme ñu wax liñ bëgg après dirigeants yi danañ xool liñ man di leen ko defal supporters yi ñoom it ñu wax li ñu bëgg ci équipe bi ci ñaari nit wala ñetti nit après ñoom ñun danañ xool en tant que dirigeant ak gars yi fi nekk ak président ñëpp danañ xool liñ ci man en tout cas ñu nit ñu jéem koo defal kii bi buñ paree dirigeants yi jël mën a wax ñoom it seen xalaat après ñu jox président en tout cas daal tey jii moom wax dëgg yàlla jotaay bi rafet na trop ñu ngi ciy sant bu baax a baax après kon ñu jox Abdou Fatah Diagne mu commencé débat bi incha allah rabbi gën ku koo mënal suñu borom gën a mënal lii muy def suñu borom gën koo mënal yéen ñëpp ngeen ñaanal ko et puis di sant dirigeants yi di sant yéen joueurs yi ma leen di sant bu baax a baax comme xam caa wax keroog chaque jour ngeen a paas seen xaalis di dem ñëw di entraînement ngir bëgg googu ngeen bëgg nag am lu ngeen di wut ñun yàlla suñ ñun ñi ngi ñaan yàlla bu yàlla tas yaakaar ba loolu ngeen lañ bëgg ngeen ñu jot ci bañ dem gaar bu ndoogee di ko fa feete suñu borom mën na ko te yàlla na ko yàlla def waaw lii nag mooy mbooloo buñ xol yëpp nekkee ànd benn rek duñ suuf mën nañ cee jot waaw li bon ci mbooloo moom mooy di wax ci suuf te loolu gën a bon nit boo amee luy ne ci mbooloo lu yàq ci mbooloo ñëwal te ka nga ko war a wax nga wax ko mais ay wax ci suuf moom lu yàq moo ko yàq ndax du daa def lee rek lu yàq moo ko yàq kon lu am lu kenn wax lu am lu naqari sa morom ñëw ba ci boobu nga ne ko di ko lii ma naqari wala lii li laa ko gisee bu dee entraîneur wala joueur yi ak ku mën a doon boobu loolu naqari ji ne ñëw ba ñoom nga wax ko mais di wax ci suuf moom loolu moom na ko ñëpp invité ndax lu yàqu moo ko yàq aku parparloo et puis li gën a yàq mbooloo ci la bokk nit ku loo nekk ay nit bu ñu bokkee dara loo ci waay di def na ko boole ñëpp tëdd nday ji seex yéen ñi jiite ak ñi ci topp ñëpp nit tëdd nday ji seex loolu bu ko defee rek problème du am et puis xol yëpp nekk benn ñu bokk benn bëgg-bëgg kon loolu parparloo wuru ci am waaw man daal lu am lu ma ci doon wax di leen sant di leen gërëm te di ñaan yàlla suñu borom li ñu sumb yàlla na suñu borom àggaleen ñu ko ba mu nekk njiglaay ci ñun barke Sëñ Tuubaa kenn ku na jàng Faatiha ñaan yàlla suñu borom lii defal yàlla defal ñu ci ndam waaw acin bu ñu ko bisimilah ñu tàmbali ko taxawaay bu am solo bi mu def ci yitte ji coono bi bëgg gi mais loolu nag mën na jaaxal ku ne mais ñun duñu jaaxal parce que gone gaar bu ndaw moom lu ne mënees nag ko waxal mais bu desee rek lu dul goxam attan na joxe bakkanam loolu moom xam nañ ko bu wér te moom léppam gaar bu ndaw la du début à la fin te dafa def ay innovation yoo xam ne nit musu ko def ci ASC bi dañ ko nangul di sàkk ñun ñu jàppale ko jàppale gi mooy bu fekkee dirigeant moo dirigeant li muy signifier mooy ñun ay dirigeur lañ ñun dañu war di diriger boo waree diriger nag bul xaar ñu lay diriger lépp lu la war yow def ko pour mu mën a oyof ci moom joueurs yi lii seen rôle ñoom it ñu joué ko muy lan entraîner groupement entraîner uniquement mooy lan yow am na ci loo xam ne yaa ko mën a may sa bopp du groupe moo la ko mën a may li nga bëgg xam nga ko nga jóg jaayante ko pour def ko buñ nekkee tamit ci groupe bi ñoo am esprit groupe bañ a nekk di influencer bañ a nekk di def yoo xam ne nii tey après beneen booy mën na ko gis commencé parce que groupe am na yoo xam ne bu ñu ko si commencé dugal rek mën na yàq lu bari joueur bi joxe léppam xam ni
gars yi lu ñuy daj lépp pour ñoom la te nawetaan affaire de koñ la dafa am loo xam ne nag dañ ko xeex dañ ko yàgg a xeex mooy lan race am nay joueur race am nay gone dañ bàyyi joueurs yi ñuy jëli nañ footballoo booy léegi nag loolu lépp tey mi ngi nii yàlla dogal na am nañuy joueur am nañuy gone mais nag yéenay def li tax gars yi continuer yam ci yéen ndax liñ mën mooy encadrer leen taxawu leen jël suñuy moyens teg mais nag bu dara desee lu dugg terrain bi man dugguma ci terrain président duggul terrain Fallou Dia duggul terrain kenn duggul terrain yéenay dugg terrain bi dafa am couleur boo xam ne nii moom ngeen di représenté te couleur ASC bi rouge blanc la te lenn lu ci nekk dafa am lu muy signifier muy rigueur muy ambition muy détermination aussi la paix te loolu supporters yi am nañ ci part de responsabilité kon tey nañu gën a bàyyi xel xam ni kat lu ñuy def ndam bi sunu ndam la te ñëwuñ pour seetaan si comme ni ko coach di waxee dañuy ñëw pour participer dañuy ñëw pour gagner te li ma gis ngeen koy def amul kenn ku leen man fii ndax chaque jour maa ngi stade maa ngi wër entraînement yi di dem di xool coolee fi nekk rek mais yaakaar naa bu ngeen desee ak ñoom ci biir terrain bi danañ xam ne lépp dëgg la alors que nag gëm-gëm bi moom yéen a koy gëm te yéen a koy def te da ngeen koy def sax incha allah mais nag pelouse bee moom ay tappale bàyyiwu fa kenn te gis naa booy ramasseurs yi façon soxor gi ñu soxor ak sawar gi ñu sawar bal bi du taxawaalu bal génn rek mooy duggaan na terrain bi loolu nag ku bëgg sonal sa bopp lu ne nekkal terrain bi di tappale ndax ren gis naa joueur bu saaga arbitre ni ko rouge ma loolu nag yéen na ngeen fexe yéen ba bu ngeen bokk ci loolu fi may daanlee samay kàddu mooy supporter yi na ngeen mànkoo parce que man jàpp naa ne maay premier supporter bu ASC bi na ko kenn ku ne jàpp donte jiital nit mënul ñàkk ñu xam li ñu tax a jóg bu mat su jotee ñu génn massivement parce que tamit am na ci ay primes yoo xam ne gars yi danañ koy def pour meilleur supporter te loolu ndam la meilleure équipe fair play ndam la kon ñun nañ fexe ba bu ñu kenn gën a yaru bu ñu kenn dàq supporter bu ñu kenn dàq yëngal mais lu nekk ñu def ko ci yaru parce que tey am na ay pénalité yoo xam ne ñi ngi ko teg am na ci yoo xam ne préfet jël na ko commissaire aussi jël na ko ci lan képp ku jéggi ay sart ñu teg la ci yoon te ba pare rek amul ñaan intervention maanaam bépp booy bu déconné ci stade bi bañ téye la police maanaam amul kenn koo xam ne sañ na dem di intervenir loolu nag nañ ci bàyyi xel kon ñi ngi ñaan yàlla defal ñu jàmm di remercier dirigeants yi ku ci mel ni Fallou Dia Abdou Fatah Cheikh Thiam dirigeant la joueur la mais ñëpp mënuñu lim Issa parce que maanaam wax dëgg yàlla su ma gisee gars yi engouement bi ñu dox bëgg bi ñu doxee wallaahi man damay jàpp ne man defuma dara kon nag li ci des nañ ko teg ci loxoy yàlla ñaan yàlla may ñu ndam ci lu ñu jëm te mu nekk ay ndam parce que zonal bi mooy zone 3B amul équipe bu ñu fi man parce que lu ñuy wax benn derby moo fi am te loolu chaque jour xam nañ ni muy demee à part loolu amul équipe bu ñu fi man fii kon dañu war a gëm ni dañu war a jël zonal qualifié départemental régional phase nationale sax pourquoi pas gëm-gëm la rek te ay nit comme yéen ñoo fay dem 10 personnes la ñooy dugg terrain bi kon maa ngi jégalu ñëpp jërë ngeen jëf. di tamit di jiital si nuyoo bi président ASC RAS di sant ñi ma fekk ñëpp en plus di sant tamit supporters ak joueurs yëpp. man la Ibrahima Gueye Touba laa dëkk mais je suis venu pour représenter l'ASC RAS su ma fi ñëwee nag kenn moom fi indi wala muy Cheikh Thiam ay équipe demandé nañu pour ma jouer fa bëri na du ma lim ñëpp ba tey ñu ngi wax si man mais Cheikh Thiam damaa wax loo xam ne damaa marqué depuis ba ma jugee Dakar di ñëw Touba nekk fi di football ba tey si moom laa nekk peut-être lu bëri sax mën naa wax ne moom ma ko jàngal ndax moom am na benn expérience boo xam ne mi ngi si moom te ñun dañ koo def suñu mag def ko suñu féetuwaale def ko lépp su depuis bañ ko xamee ba tey nag moo tax ñu ne ko ñun foo nekk fa lañ nekk moom tamit du ma gën a gore ba ma waxee loolu ma jël commencement bi doon naa entraîné fenn ba si yàgg boo leen seetloo sax entraînement yi damaa ñëw benn jour toogaat ay jour ñëwaatuma c'est là commencé ñëw définitif nag
ne instant bi man jàpp naa ni Raas laa war a mën a fubal te fa laa war a fubal pour li nga xam ne nag man yàgg naa ko réclamer mooy boo génnee fii du ma ne sax par exemple bu ñu xoolee kam Mbàkke bu ñu xoolee joueurs Mbàkke yi parfois dañu naan équipe Mbàkke yi dañuy jàpp ne ñoo mën équipe yi nga xam ne ñoo nekk Touba te football kenn moomu ko ay tànk koy def ay tànk ñenn ay tànk koy def entraînement nit la ñoom dañuy entraîner yow ngay entraîner football respect la boo amul respect mënu àgg fenn ñun dañ naan lenn la yàlla dogal rek mais ku nekk ak sa wërsëg si football mais ñun bu ñu ñëwee pour football dañoo ñëw pour amour mais ñëwuñu pour loo xam ne ay affaire di si xool leneen ak leneen bu noonu si xool leneen kan duñ football duñ ñëw football fii dañoo ñëw pour football représenter ASC Rass pour jëm ko yóbbu fu kawe man ak sama gars yi ma àndal ñëpp di commencé ci ñu ma jël ay baay ma baara ay gars yi ma xam fii dañoo ñëw pour muyoo la moyo da ASC Rass waaye li nga xam ne wax naa ko moom li nga xam ne équipe bi gën na koo soxla mooy ay matériel te jàpp naa ne mi ngi fi leen dong laay ñaax comme ni ko sawaay daanalee sànq ex président bi respect ak discipline mooy supporters yi ndax buñu demee ba stade di def di wane loo xam ne dafa tegginuwut dina la daan te boobaa di nga doo yàqal masam mais da ngay yàqalaale ñu bëri te jàpp naa ne fair play supporter boobu war nañ ko mën a jël te tamit buñ duggee si terrain bi amul bu Neymar ak Messi sax nekkoon si terrain bi gëmal ne yow fu joueur nga man noonu laay fubalee man fubal foo laa ko jàppee su may fubal damay jàpp nit musique lépp laa si yemale su may fubal damay fubal lijjantiwu ma nit ku taxaw sama kanam buñ gëmee loolu rek dinañ dem si kanam mais nag bu dee dañu naan ay tey de kii équipe bi la ñuy dajal équipe boobu équipe bu mag la déjà def nga ko sa bopp bare te li nekk sa bopp rek mooy travail say tànk nañ def ni kenn mënuñu ñu fubal jom ak fula def ko à la Copa America dóor ay daal bam saf sap loolu mooy mën a yóbbu si kanam. maa leen di ziar di jégalu nag man sama force moo xaw a bari quoi di ziare dirigeant yëpp di ci jiital président Abdou Diakh ak Mourtala Gueye Fallou Dia ak gars yëpp rek ak coach bi xam jonn lay ñàngal rek Cheikh Lamp ñëpp maa ngi ziare ñëpp ak joueurs yi ak supporters yi ñëpp mais balaa may wax damay am ku may remercier quoi koo xam ni li may wax sama xol laa ko jëlee nag ma bëgg waa ASC Rass gépp ñu koy bàyyi xel daal muy Xaadim Thiam parce que ASC bi amuñu fayam ak lu mu neex rek lii yëpp liggéeyam la tey lii yëpp moo ci nekk di ci sonn man mii lu ne dama ko ciy wax lu ne la ko ci ku ne di wax bu bonee ñu ne Xaadim Thiam moo yàq ASC bi bu baaxee duñ ko wax keneen ak keneen la ñuy wax te mi ngi yor njaboot ñun ñëpp ñu ci bëree bëri moo ñëpp ay responsabilité mais dafa bàyyi lépp chaque jour mi ngi ci ASC bi di ci dégg ay xas di ci dégg te ASC bi jëriñu ko dara kon nañ koy bàyyi xel xam nga am respect boo xam ne man respect bi ma ko jox pour muy leer coach su mee di joon sax ci cadre football nag laa wax joxuma ko respect bu toll noonu parce que loolu xam nga rek nit bu am loo xam bu la ko téyelee rek amoo fayam daal te ASC bi ñun ñëpp ko bokk man nag sama wax chaque jour leen la muy ci côté joueur yi ñun ay joueur lañ ASC bi bu taxawee ñun ñoo ci war a jiitu man du ma fi nekk sax naan ñu respecté joueur parce que yaakaar naa boo ñu respecté wutoon lii du fi am kon yéen respect bi wane ngeen ko mais ñun joueur yi ñooy respecté suñu bopp ñu respecté suñu bopp mooy nan rey suñu bopp ci entraînement yi comme li mu la wax sànq am loo xam ne dem seecaam téye ñu terrain rek parce que benn temps bëri du fa am chaque jour mu wax li ñu bëgg dëgg temps mayewu ko ñu sàcc suñu bopp fas yéene ku ci dugg bu ñu demee ba stade ku ci nekk nga wane sa bopp ñu bañ laa xas parce que war nañu rus su ay xale ndaw fi nekk war nañu rus du dugg terrain te fee moom ko entraîné wul équipe bu la ëpp doole bu la fa téye say mbokk génn ci yow président bi njëkk a découragé bal bi dina daw a daw ba nga yaakaar ni yow ay jàng ngay seetaan loolu sax buñ ci inquiété wu xam nga te ñun ñoo war a taxaw tamit pour jàppale coach bi balaa ñuy kaas mooy nan ñu roy suñu bopp ci entraînement li mu bëgg xam ne man maa gën a dëgër bopp si gars yi sax mais li mu bëgg ñu koy defal li ci des muy cadre dem stade gagné leen seen xol sedd wallahi lazim dinañ ci def lu ñu man ba buñ duggee stade buñ ñu gagné sax yéen di ngeen yëkkati seen loxo tàcc ñu parce que tamit ku dem stade pour gagné la pour gagné nga bëgg surtout joueur bu soñoon boo génne ñu la yaatu match bi tamit dafa yaatu ASC Rass du ñuy kase te ASC Rass instant yi dafa xat ASC Rass boo xoolee boo rombee kër baay bàyyi càmm buntu kër boo ko rombee baax sax dañuy bëgg a yemal foofu ASC Rass boo ñëwaatee nii bala ngaa romb cànk ñu ne ASC Rass jeex na te équipe bu sos sama 2001 lañ wax xuma 2003 ba léegi yoon la nag ren ñu dem am lu ñu wane loolu nag maa ngi koy dagaan ñëpp ñu yaatal ko ASC bi gën a yaatu ñu bàyyante xel ñun ñëpp maa ngi jégalu na dama mënul wax am na poñ yu ma bindoon mais ay réew des li tax ma ñëw fii nag bëri na équipe yoo xam ne mën naa fa dem
mais li ma dégg fii laa dañ ci kumpa te yaakaar naa ne dinaa ko fi fekk waaw ndax dégg naa fi lu ne dëgg la nag sama grand moo fi indi grand Cheikh Thiam waaw def na si ñun lu ne nag te bu ñu àndee ak moom daf ñu def comme ay moromam te teewul moo ñu mag mais teewul dañuy def ñu def comme ay morom dañoo dem sa ba tàmm di jouer ak ñoom rawatina match amical bi ñu mujjee jouer rek dama ne ko course man su may dugg ngir yàlla yow duggal kon xam na kon genre miinante nañ kon kooku yaakaar naa ne fu ma woo rek war naa faa mën a ñëw xaw ma nag ay seeraas et puis xàmmewu ma sax kan mooy dirigeant yi wala président yi mais man am naa yéene def fi lu ma mën lépp te xam naa ne bu soobee yàlla dinaa ko fi def. ngi lay encouragé bu baax a baax di la ñaanal tamit lii nga am ci ndam ñu am ci ndam ñun ñëpp ndaxte dafa am loo xam ne yombul te nit su ko defee merci ba moo bu ndaw la mais ku ko defut mérito woo ko waaw moom mérito na merci parce que nag wax dëgg yàlla lii du lu ndaw quoi waaw lii du lu ndaw c'est la première fois ñu defal ko ASC Raas man Raas ba muy sosu ci ñi ko sos ci laa bokk mais booba joueur laa dama doon fubal position bii Fata ak Cheikh Thiam taxaw foofu laa taxawoon 2003 le 8 2007 maa ngi jégalu 2007 waaw mais nag ay nit tamit suñ bokkee dara dañuy fexe ba di déggoo gi mooy di yëkkateendoo di dóorandoo fi ne benn bantu bale soo ko bëggoon a damm day facile trop mais gis nga jëmmi bale gi soo ko bëggoon a damm du yomb te loolu li koy waral mooy dañoo booloo lii ñu tàmbalee nii nañ fexe ba nañ ko àggale parce que tamit commencé yomb na trop mais terminer moo jafe lii ñuy def nii na am finition nañ ko terminer noo ñun ñëpp ensemble muy dirigeant muy joueur. ba añ bay waxtaan nii bu ñuy waxtaan nii mu tudd ASC bi mën a ceel tànqam xam naa ne man léewut waaye bu may wut man dana ma am mu wax tur yi mu wax fu la lay wax de réew ma de mu wax yi mu wax yëpp mu waxal war na ko saa waay rus naa la tudd dama laa jox cër li tax ma jox la cër waruma toog nga tudd sama ASC ci wax dara man sama dara dama koy défendre lu wér laay wax attends man Raas li ma jaral kii xam na ci dara rob bu jigéen sol naa ko ngir jëm kii ñaw ma sol ngir supporter Raas yaa ngi dégg wax bi ngir bëgg luy naa samay sabar jël sama xaalis bopp dem dikk installé taxaw ngir Raas du ma toog fenn kenn tuddal sama ASC di yëkkati sa ASC Raas rek laay nooy moom rek laa bëgg wallaay asi damaa ko ñaan ca kaw ca kanam maa ko ñaan ca kaw ca kanam ASC dem ca kaw ca kanam te yéen itam sant naa leen bu baax gërëm naa leen lii dafa sedd ci xool sama xol dafa sedd guy ndax man damaa mënut a wax ndax sama bëgg dafa ëpp trop looloo tax kontaan naa bu baax jërë ngeen jëf wasalaam. man damay supporter Raas bu dee football maanaam poste yi nga xam ne am naa ko ci ODCAV wala zone bi dama koy teg fële ñawlu samay caaya rouge blanc te aussi dana engagé benn orchestre boo xam ne dana commencé sax di ñëw entraînement orchestre bi loolu man maa koy engagé mu commencé ñëw entraînement supporters yi ñëwaale ñuy répété foofu di yëngal entraînement. supporters yi tamit ñu ngi leen di remercier bu baax te xam ni nawetaan innovation la dañoo bëgg ngeen ñëw andi lu bees ci fair play ndax man Khadim Thiam mii man maay président commission fair play en tout cas xeex ak xuloo moom bàyyi naa ko ci ay football du ma ko bàyyi nag sama yëfi bopp waaye ci football bàyyi naa ko nan doon ay sportif te fair play loolu laa bëgg ngeen xam ko yéen ñëpp gars yi danañ ci def luñ man encore di encourager ñi nga xam ni ay joueurs lañ yoo xam ni dañoo ñëw te teguñu ñu benn condition dañoo ñëw ngir seen ay nit yu leen fi andi ñi nga xam ni ñun ak ñoom ñoo bokk kon ñooy ay xale nañ gën a gëm seen bopp xam ni football sport la rek ñun ñëpp nañ yaatal suñu xol yi bokk ndey bokk baay gars yi ñi ngi nii te man xam naa gars yi bu baax ren dañoo engagé wu ñi ngi suñuy groupe di waajal yoo xam ni incha allahu rabbi danañ ci def lu bëree li joueurs yi wax ak li supporters yi wax yëpp danañ ci def suñ képp laay kàttan ndax wax dëgg yàlla président moom mi ngi xalaat yu bëree yu mu war a def incha allahu rabbi te yooyu yëpp danañ ci jàpp bu baax a baax ñi ngi leen di remercier bu baax. moo wax jëf laa mën te équipe bii su ma yoroon milliard dinaa ko ci def ndax jaral na ma ko li may wax nii ñii xam nañ ko ndax fi laa juddoo fi laa yaroo fi laa màggee fi laa fubalee cadet fi laa fubalee junior
fi laa nekkee président te bu soobee suñu borom moom ren ji ne ngeen football nawetaan boo xam ne mosoo leen ko football wàllu moyen moom bu am dara loolu di tiir man li ma leen sant mooy leen ngeen dem entraîner ci focus seen bopp. xam nga sport lenn la sport lenn la jom la ak fulla ak fayda ñun am ngeen dirigeant yu am fulla ak fayda ak jom te nangoo génne seen xaalis loolu moo gën a jafe ci àdduna bi ñun suñu xaalis ñeme nañ koo génne fii ci ASC bi duñu yoroon milliard tey ji kenn du lañ gën dëkkuwaay jour lu mu bëgg dañ ko koy defal jour bu nekk dañ lay wutal peru daal bu la neex daalu entraînement sax da nga koy am waaye loolu nañ ñaan yàlla rek équipe bi mi ngi fi lenn laay dalee seen xel mooy lenn nawetaan yi fi daan am du bokk ci nawetaan bii faaw ñu respecté tamit d'abord su suñu biir ñun supporters yi ak dirigeants yi kenn ku nekk xam kenn ku nekk yow yaay kan ba pare ñu soog a mën a dem suñu voix leneen li may waxaat mooy leen ñun dirigeants yi suñu biir ngir yàlla ak yonent bi nañ ko bañ a def nawetaan yi fi daan am ñu bañ a naxante kenn ku nekk dooy wax nga wax loo man bu fekkee dërëm nga man nga ne dërëm nga man boo na fukki dërëm nga man nga ne fukki dërëm nga man ndax man lépp lu ma wax man bu soobee yàlla dama koy jéem a def ba keroog suñu borom di dogal leneen li ci des nag mooy lenn nañ leen jàppoo booloo bokk ndey ak baay ay see Ocass ak Santos ak moom sa réew ak lépp kenn ku nekk sa koñ ngay res man raas laa res resuma keneen jàpp naa ne raas mooy meilleure équipe jàpp naa ne raas moo dàq football ñëpp jàpp naa ne raas tamit mu ëpp ay supporters ñëpp li bu ñu xool keneen ko waa ñun nañ focus suñu bopp ren dañuy newetaan de dama leen koy fii laa leen koy waxee dañuy newetaan de barke yàlla dañuy newetaan koo gis koo xam ne sa xarit la te mën a ñëw jàpp ci équipe bi ubbil nañ porte bi équipe bi yëpp na ñëpp ñëw jàpp ci ndax mbooloo mooy doole toll nañ fan foo xam ne équipe bi nekk tu équipe bu xale équipe bi li tax ñu indi fii suñu réunion bi dañoo bëgg ñu xam ne léegi lali basan di réunion jeex na fi est-ce que yaa ngi ko mën a expliquer sol yi moyen duñu sol ay baayu kii yooyu jeex na fi est-ce que yaa ngi ko mën a expliquer joueurs yëpp bu soobee yàlla ay daal ngeen wax man li ma gis sax seen bëgg-bëgg dafa xaw a tuuti ci man waaw man damaa jàppoon ne nga naa ma man prime de marche laa soxla dañuy football ba pare ngeen jox ma prime de marche man damaa jàppoon ngeen man de prime de marche laa su ma paree prime de marche laa bëgg ngeen jox ma ko waaye daal moom wax dëgg fa la bu fekkee rek moo leen tere ñàkk tere football ñàkk leen entraîné na seen xel dal soo leen tëddee yéen ñëpp da ngeen am dal bu soobee yàlla leneen li ci des nag dama koy wax ñi nga xam ne leneen li ci des nag ñi may waxal mooy course laay waxal jonn yow yaay suñu grand frère yaay président yaay vice président ndax yow yaa ñu jiitu ci équipe bi yor nga ñu junior yor nga ñu cadet est-ce que yaa ngi comprendre expliquer te suñu grand frère nga plus est-ce que yaa ngi supporté nañ la ba tay topp sa ginnaaw kon li ñuy def nii ñun yow lañ koy defal yaak Issa Ndiaye ak Matar Bey yéen ñi nga xam ne yéen a nekkoon cadre équipe bi te xam naa seen yéen ëpp na loolu ci équipe bi li ma leen di sant mooy leen ngir yàlla ak yonent bi recadré leen ñun ay xale lañ te xale parfois mu wàcc yoon bi ngeen woo ñu recadré ñu waat teg def leen nii ngeen war a doxalee nii ngeen war a doxalee ndax équipe loolu moo koy doxal mënuñu leen a bàyyi ginnaaw de yéen a formé équipe bi lu mu metti ak lu mu neex ak lu suñu borom dogal tamit yéen a suñu kilifa te loolu dañ koy nangu tamit dañ koy nangu fii nangu ko fu ñu mën di dem dañ koy nangu respect boobu ñu leen koy jox bu yéen ñii suñ jàddee ci yoon ñuy woole ñu talaa yow li nga def Abdou Thiax li nga def tegoo leen ko fenn léegi lii ngeen waroon a doxale léegi war nga doxale ñu gën a tegaat ci yoon bi loolu ñu ngi leen koy ñaan te yàlla tax leneen li ci des mooy lenn nag léegi ASC lañ yor ASC bi dafa gën a am jëmm mooy lenn suñu sponsor yi ñu wax ni suñu moyens yi nii ak sponsor yi ñu doon wax ak wàllum kii nii kenn ku nekk am nga sa sponsor leader kenn ku nekk am nga sponsor bu ñëw pour yow waaye nag sponsor bu ñëwee léegi day toog ñu waxaale ak moom ndax ñun léegi jaay suñu image ci yàllaa tax da ngay ñëw taxaw na ñun lii lañ am pour suñu moyen suñu logo dem ci ñun lii lañ bëgg man nga ñu ko defal baax na mën ñu ko defal ñu xool ko ñu ko mën a defal mu defal ñu ko ndax loolu tamit prime yooyu ci ngeen yéen joueurs yi li ngeen bëgg ci lañ ko mën a amee te nawetaan xaalis moo koy def de match bu nekk da nga war a jot benn 300 000 benn 400 000 leneen li ci des daal li ma leen di sant mooy lenn dem leen nga entraîné ji li ñu war a def ñun dirigeants yi danañ ko def bu soobee suñu borom ren jii moom du fekkee joueur moom lu leen am lu leen naqari ci dirigeants yi ci wàllum dal ak condition bu bon moom jeex na ci équipe bi leneen li ci des nag mooy Khadim Thiam mention spéciale dama koy sant bu baax a baax
ñëw na ci man dama yow la ñuy def président ma ne ko ah loolu de diis na ci man rëy na ci man waaye dinaa def li ma man ak li ma mënut lii ma def nii sama kattanu bopp nii la de am naa ay nit te nit ñooñu dañuy génn par la force moo tax ma leen ren da ngeen di newetaan nit ñooñu dañuy génne par la force dañuy génne teg ci table ji dañuy génne ay dossard mooy joxe luñ mën di joxe xaalis dañu koy indi te man luñ ma am dinaa ko génne indi luñ ma mën di jox ci équipe bi dinaa indi teg ko fii ma ne yéen ñu bokk ko lu ma am tamit pour sama bopp dinaa ko génne pour ñu teg ko fii li may ñaanal leneen daal encore une fois muy buñ dundee équipe bi nañ dundal équipe bi muy joueur dirigeant ñëpp kontaan naa ci gars yëpp li des nag ana capitaine équipe bi ma ñëw ma jox ko dossard yi ak mooy yi ngeen tàmbalee entraîné mooy yi ma jox ko Khadim Thiam yaa ma gën a xam li des nag mooy leneen mooy dañ ko doon tamponné original waaye pressing bi te temps bi xat na moo tax ma ne ko na ñëw ba egsi ba gars yi gis ko ñu soog di ko defar ni ngeen ko bëggee ngeen xool yéen a xool yéenay choix yéen daal fi ndool yéen moom voix capitaine ASC bi li ngeen ko bëggee rek yéen noonu lañ leen defaree bu soobee yàlla entraîné lañ leen sant dem leen ngeen entraîné li reste lépp dañ leen reste incha allah ñi ngi seen ginnaaw dañ leen may doole dañ leen may kattan li des nag yi mooy xam ngeen ko wax waa Gare bu Ndaw ñun ñii duñ leen rusloo benn yoon dugg leen ci terrain bi ngeen wala fulla ak fayda ak jom waaw li ci des nag mooy Fallou Dia moo nekk vice président bi sama xarit ndax xam naa ne moom sonn na ci équipe bi te jaral na ko lu ne te man jàpp naa ne man tamit luñ ma jox rek dama ko war a séddoo ak ñi ma dëkkal te man xam naa ne équipe bi jaral na ko te ñor na ko te mi ngi taal sa gasoil baax yàq sa liggéey dafa metti quoi loolu ku ko def rek dara ñor na la billaahi wala taala kontaan naa ci trop ci moom ak Khadim Thiam ak Cheikh Thiam ak maam Cheikh Faye lampu waa di lu may expliqué kontaan naa ci moom ndax joueur yi ko jox ndax équipe bi ko jox offre bari nañ équipe bi ko jox offre bari nañ su ko neexoon mu dem waaye nag lii moo gën a neex mooy leen quartier bi nga bëgg billaahi wala taala te gëm nañ loolu te xam nañ yow soo bootee quartier bi dana dem Cheikh Thiam li nga man jonn gis naa mu lay sant waaye li nga war a def nga def ndax maa ak yow benn lañ damay président te fu ma nekkee président nga war a ñëw nekk sama wet gën a sa xaalis def ci équipe bi li nga war a def da nga ko war a def waaw